gars yi nañ def nank deuxième match la ñu match nul suñu deuxième participation la ci coupe du monde à Japon ñu ngi seen 8e participation dañ leen tey encouragé booy yi félicité entraîneur bi yaa fa président dem ministre sport ba dem DAS ba dem Mame Boye Diao dem Pape Dieng Ndiaye dem Mansour Diongo dem ñu baax ñëpp dem maa ngi kiy ñaanaale bu leen yuuxu bu leen kaas dañ leen def nank rek kii leen galvaniser leen dañuy indi affaire bi ah oui quand même je vous aime. gars yi nañ def nank deuxième match la ñu match nul suñu deuxième participation la ci coupe du monde à Japon ñu ngi seen 8e participation dañ leen tey encouragé booy yi félicité entraîneur bi yaa fa président dem ministre sport ba dem DAS ba dem Mame Boye Diao dem Pape Dieng Ndiaye dem Mansour Diongo dem ñu baax ñëpp dem maa ngi kiy ñaanaale bu leen yuuxu bu leen kaas dañ leen def nank rek kii leen galvaniser leen dañuy indi affaire bi ah oui quand même je vous aime. gars yi nañ def nank deuxième match la ñu match nul suñu deuxième participation la ci coupe du monde à Japon ñu ngi seen 8e participation dañ leen tey encouragé booy yi félicité entraîneur bi yaa fa président dem ministre sport ba dem DAS ba dem Mame Boye Diao dem Pape Dieng Ndiaye dem Mansour Diongo dem ñu baax ñëpp dem maa ngi kiy ñaanaale bu leen yuuxu bu leen kaas dañ leen def nank rek kii leen galvaniser leen dañuy indi affaire bi ah oui quand même je vous aime.